asalaamaaleykum mbokk déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci sunuy njàng ci tawret doon nañu gëstu ci nettali yu neex te am maanaa ci yonent yàlla Ibrahima wante tey agsi nañu ci nettali bi ëpp maanaa ci dundam. mooy nettali tabaski bu wóor bi ak li mu tekki. ci sunu émission bi weesu jàngoon nanu ni yàlla joxe Ibrahima ak Saara doom ci seen màggat ba amal li mu leen digoon bu yàgg. doom jooju mi ngi tuddoon Isaaxa. yàlla digoon na Ibrahima ne dina jaarale ci askanu Isaaxa xeet wu bees wu barkeb yàlla nara jaar jëm ci xeeti àddina yépp. gisoon nanu it ay bés gi weesu ni Ismaïla ak yaayam Ajara jóge kër Ibrahima dem dëkk ci réewu Misira. noonu Isaaxa kese des ca kër ga moom mi juddu ci kaw digu yàlla. amoon na bés nag yàlla wax Ibrahima mu def lenn loo xam ne lu doy waar la te metti lool. nanu dellu si léegi ci tawret téereb njalbeen ga dinu jàng tey ci saar 22 mbind mi nee na amoon na bés yàlla doon nattu Ibrahima mu ne ko Ibrahima mu tontu ne maa ngi. yàlla ne ko jëlal sa doom Isaaxa jenn ji nga am te nga bëgg ko nga dem ca réewu Morisa ca tund wa ma lay wax joxe ko fa mu nekk sarax suñuy lakk. lan lu yàlla doon wax Ibrahima noonu mu ngi ko doon sant mu jël doomam ji mu bëgg yóbbu ko ci tund wu sore rendi ko fa jébbale ko ni sarax suñuy lakk. naka la loolu mënoon a ame? Ibrahima mi xaaroon te muñ 20 at ak juróom sooga am doom ji ko yàlla digoon léegi yàllaa ngi koy wax mu saraxe ko. Ibrahima nag naka la wuye woon yàlla? ndax werante nag waxi yàlla ndax li mu jafee nangu? déglu leen tontu mbind mi. noonu Ibrahima jóg suba teel takk mbaamam ànd ak 2 surgaam ak doomam Isaaxa mu xar matt ma ngir sarax suñuy lakk daldi jóg jëm fa ko yàlla wax. ca ñetteelu fan ba Ibrahima daldi xool seen bërëb ba fu sore. diirub 3 fan nag Ibrahima ak doomam ak 2 surga ya di dox jëm ca tund wa ko yàlla wax. xoolu Ibrahima fees dell bi muy jege bërëbu tiitaange ba mu waroon a rende doomam ji mu bëgg te lakk ko. waaw nun ñiy jàng nettali bi tey xam nanu ne yàlla dafa doon nattu Ibrahima rekk ngir wone fu ngëmam tollu wante Ibrahima moom xamul woon lool. li ko yàlla santoon nattu bu tàng te metti la woon. léegi nanu jàng jëm kanam. mbind mi nee na ca ñetteelu fan ba Ibrahima daldi xool seen bërëb ba fu sore mu ne surga ya toog leen fii ak mbaam mi man ak waxambaane wi nu dem ba fële màggal yàlla te dellusi ci yéen. Ibrahima jël matt ma ngir sarax sa jox ko Isaaxa doomam mu gàddu ko moom mu yor ci loxoom safara sa ak paaka ba. noonu ñu ànd ñoom ñaar. bi ñu yéeg tund wa Isaaxa ne Ibrahima baayam baay mu tontu ko waaw sama doom. Isaaxa ne ko safara saa ngi matt maa ngi waaye ana mbote mi ngir sarax si. Ibrahima ne ko sama doom yàlla dina indi moom ci boppam mbote mi ngir sarax si. noonu ñu ànd ñoom ñaar. ba ñu eggee fa ko yàlla wax Ibrahima dajale ay doj ngir rendikaayu sarax mu teg ca matt ma daldi yeew Isaaxa doomam teg ko ci kaw matt ma ca rendikaay ba. Ibrahima tàllal loxoom daldi jël paaka ba ngir rendi doomam waaye malaakam borom bi tollu ci asamaan woo ko ne ko Ibrahima mu tontu ko maa ngi. malaaka ma ne ko bul jëmale sa loxo ci waxambaane wi bu ko def dara ndaxte léegi xam naa ne ragal nga yàlla ci li nga ma gàntulul sa jenn doom ji nga am. ba mu ko defee Ibrahima gestu gis ci gannaawam kuuyum xar mu béjjën ya lonk ci as ngarab
Ibrahima dem daldi jël kuuy ma joxe ko mu wuutu doomam nekk sarax suñuy lakk. noonu Ibrahima tudde béréb boobu Yehova Yire, muy tekki borom bi dina ko indi. moo tax ñuy wax ba tey ca tundu borom bi dina ko indi. nettali bi bu am maanaa la te mata leeral. li nu bëgg a tekki tey mooy lii: nettalib tabaski ñetti wàllu historique, wàllu symbolique ak wàllu prophétique. maanaam ci nettali bi des ciy dégg li xewoon, li nettali tabaski di misaal, ak ni muy yëgle li naroon a xewi. gis nanu tey ni yàlla nattoo woon ngëmu Ibrahima te musal doomam ci dee jaarale ko ci xar mi mu rendi woon. loolu lépp xewoon na ci gox bi Yerusalem nekk tey. am na daanaka 4,000 at. mooy wàllu historique bi ci nettalib tabaski. ci jot gi nu dese tey danu bëgg a waxtaan ci wàllu symbolique bi ak wàllu prophétique bi. jàng nanu ni yàlla ci njubteem daane woon doomu Ibrahima ngir mu dee, te gannaaw loolu ni ko yàlla ci yoom musale ci dee. kàddug yàlla dafa wax ne nun ñépp mel ni doomu Ibrahima jooju, ay bàkkaarkat lanu te yeyoo àtteb yàlla. waaye yàlla sopp nanu ba wàllu si nu, indil nu pexe mu nu mën a mucce. lan mooy pexe mucc moomu? nettali tabaski dafa nuy won ne yoonu mucc wi yàlla tëral mooy yoonu sarax su mat sëkk si. ci nettalib tey bi gis nanu ni yàlla indee xar ngir mu deewal doomu Ibrahima. béjjëni xar maa nga lonku woon ci as ngarab, noonu deru xar ma xotteeku wul. su xar ma amoon benn sikk nag dootul mën a wuutu doomu Ibrahima ci kaw rendikaay ba, waaye sarax si yàlla indi woon xar mu mat sëkk la woon. ci sunu njàng ci tawret ci saar yu jëkk yi jàngoon nanu ci mbirum yoonu mucc wi yàlla ci boppam tëraloon. ndax mën ngeen ko fàttaliku? gannaaw ba Aadama ak Awa bàkkaaree, yàlla dafa dogaloon ne ndegam peyu bàkkaar mooy dee, mbaalug bàkkaar du am bu deret tuuruwul. kon képp ku bëggoon ñu baal ko ay bàkkaaram waroon na jël mala mu sikkul rendi ko jébbal ko yàlla ni sarax suñuy lakk. noonu la mala ma amul genn tooñ dee wuutu tooñkat ba. ci kaw loolu rekk la yàlla mënoon a baale doomi Aadama seeni bàkkaar te ba tey dëkk ci njubteem. wante leneen li ngeen war a xam mooy lii: mbind mi wax na ne saraxi mala yi dañu doon misaal xéewal yi waroon a ñëw, takkandeer la ci yëf yu dëggu yi, waaye du ñoom ci seen bopp, ndaxte deretu mala yi mënuñu dindi bàkkaar yi. deretu mala mënula nekk peyug bàkkaaru nit ba faaw, ndaxte maanaawu mala ak bu nit yemul. naka noonu gis nanu ne xar ma wuutu woon doomu Ibrahima ca rendikaay ba takkandeer la woon ci beneen sarax su gën a màgg te gën a mat. kàddug yàlla dafay wone ne xar ma dee woon ci palaasu doomu Ibrahima dafa doon misaal ramukat bu sell bi waroon a gane ci àddina deewal bàkkaarkat yépp ngir yàlla mën a baal képp ku ko gëm. ci tënk, loolu mooy li xarum tabaski di misaal. takkandeer la ci musalkat bi yàlla dige woon yónni ko ci àddina si ngir musal bàkkaarkat yi ci àtteem bu jub bi. ndax fàttaliku ngeen li Ibrahima waxoon doomam ba ñu yéeg tund wa? mu ne ko yàlla dina indi moom ci boppam mbote mi ngir sarax si. te ndax fàttaliku ngeen li Ibrahima yëgle woon gannaaw ba mu rendee xarma lakk ko ci palaasu doomam? dafa tudde béréb bu sarax boobu borom bi dina ko indi. te yonent yàlla Musa mi bind tawret teg ca ne moo tax ñuy wax ba tey ci tundu borom bi dina ko indi. lu waraloon loolu? lu taxoon yonent yàlla Ibrahima yëgle ne borom bi dina ko indi te fekk yàlla indi woon xarma ba noppi? lu tax Ibrahima waxul woon ne santal yàlla indi na sarax si? mbokk yi,
laaj bu am maanaa ngi noonu ndaxte tontu li dafa ëmb xibaar bu baaxu kàddug yàlla te faaw ku nekk ci nun dégg ko te gëm ko. lu taxoon nag Ibrahima wax borom bi dina ko indi? lii moo tax Ibrahima dafa doon yëgle li naroon a xewi ca tund yooya fa xarma wuutoo woon doomam ca rendikaay ba. ci tënk li Ibrahima doon yëgle mooy maa ngi sant yàlla ndaxte indil na ma xar mu wuutu sama doom ci rendikaay bi, wante maa ngi leen di wax ne benn bés ci tund wii yàlla dina indi beneen sarax su gën saraxu xar mi musal sama doom ci paaka bi ak safara si tey jii. waaw, sarax si yàlla war a indi dina am doole ngir musal doom aadama ci dee faw ci safara su dul fay mukk. yàlla dina wàcce ramukat bu sell mu dee ni sarax, moom mi amul tooñ ngir ñi tooñ. loolu kon mooy xibaar bu baax bi Ibrahima doon yëgle bi mu naan yàlla dina indi moom ci boppam mbote mi ngir sarax si. kon bala nuy àggale nettalib tabaski na ku nekk ci nun xam ne daanaka 2,000 at gannaaw ba Ibrahima yëglee ne yàlla dina indil bàkkaarkat yi sarax su mat sëkk si, yàlla amal na li Ibrahima yéene woon. mënuñu ci sore tey, wante yéen ñi xam nettalib rammukat bi xam ngeen ni mu juddoo ci janq bi askanoo ci Ibrahima ak Isaaxa ni ko yàlla digee woon tembe. moom mi naroon na deewal bàkkaarkat yi amul woon baay ci kaw suuf, ci asamaan la jóge, te naka noonu moom doonul bàkkaar bi nekkoon ci sunu maam Aadama. amul woon bàkkaar, amul sikk. looloo tax mu yeyoo dee ni sarax wuutu tooñkat yi. turu musalkat boobu nag moo di Yeesu. turu Yeesu mu ngi tekki yàllaay musal. Yeesu moomu nag am na ñeneen ñu koy woowe Isaa. amoon na benn yonent bu tudd Yaxya. yàlla yónni ko ngir mu xàll yoonu musalkatu àddina si. mu am bés Yaxya gis Yeesu muy ñëw ci moom mu ne, xool leen, kii mooy mbotem yàlla mi ñu nara rey ngir dindi bàkkaaru àddina si. lu taxoon yonent yàlla Yaxya wax ne Yeesu mooy mbotem yàlla? ndaxte tuur deretam ni sarax suy dindi bàkkaara taxoon Yeesu juddu. ni xarma deewal doomu Ibrahima, ramukat bi ñëw na ngir deewal ñun ñépp. naka noonu mbind bi day nettali ni Yeesu jébbalee boppam ay noonam ñu daaj ko ca bant ba. te fa ñu ko daajoon mooy tund wa xarma wuutoo woon doomu Ibrahima. noonu la ramukat bi yàlla indi woon amale misaalu xarum tabaski. looloo tax laata ramukat bi dee mu wax ak baat bu dëgër naan lépp mat na. te yàlla firndeel na matuk saraxu ramukat bi ci li mu ko dekkal ca néew ya ca 3 fan ba. ci lu wóor, ramukat bi jóge asamaan mooy sarax su mat te mujj, te Ibrahima doon ko yëgle bu yàgg ba mu ne yàlla dina indi moom ci boppam mbote mi ngir sarax si. noonu gis ngeen ne Yeesu mi tuuroon deretam ca tund wa Ibrahima rendee woon xarma, Yeesu moomu mooy ki amal wàlli symbolique ak prophétique ci nettalib tabaski. kon nag ci jamonoy tey ji koo mën a doon ak foo mën a nekk, yàlla santaane na nga tub say bàkkaar te wekk sa yaakaar jépp ci sarax su mat si mu indi. ndaxte mbind mi nee na gàddu na moom ci boppam sunuy bàkkaar ca bant bañu ko daajoon ngir nu tàggoog bàkkaar soobu ci dund gu jub, ndax ay gaañu gaañoom may nañ nu ak wér. tey gis nanu ne doomu Ibrahima moom nangu woon na sarax si ko yàlla indil. yow nag ndax nangu nga sarax su mat sëkk si la yàlla indil? nu ngi leen di gërëm ci déglu bi. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, ngeen bindunu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li ramukat bi mujjoon a yéene ca bant ba bi mu ne lépp mat na.